liy gis ak liy xool ci nit bokkul liy gis ci nit ak liy xool ci nit bokkul xam nga boo jàngee les 5 organes de sens muy la vue l'ouïe l'odorat le goût ak le toucher ndax boo jàngee la science de la vie et de la terre muy SVT ci chapitre bu ñuy wax anatomie dañ lay wax ne le sang passant par la vésicule gauche transportant les hématies qui ont transporté l'oxygène qui a été reflété par les arbres nous permettent ainsi d'expirer le gaz carbonique et d'inspirer l'oxygène passant par la grande circulation par la vésicule droite et nous permettant ainsi de respirer. Ainsi, cette respiration nous permet de digérer car la digestion fait partie de l'individu. Le nombre de globules rouges, s'il est supérieur au nombre de globules blancs, l'individu est en train de vivre ce qu'on appelle la myocrate car il n'y a plus assez de sang qui lui permet de revivre. Et cette revivification lui permet l'intercellulose, permettant ainsi de changer de peau à chaque fois que besoin se fait sentir. gis ngeen moo tax yàlla oustaz yàlla ku yéeme la yéen waa SVT yéen laay waxal une seconde égale combien de battements de cœur ah sëriñ bi une seconde égale combien de battements de cœur ah en du ngeen ma wuyu Seyd Cheikh benn seconde bu nit ki nokki xol bi battre na 80 fois ndekete 80 fois yooyu yàlla indi na baatu yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha 80 fois ci alquran mu tolloo 80 battements de cœur xam nga lu yéeme ndekete yoo 80 yooyu mooy boo ko boolee ak yaa ayyuhal lazina amanu yi ñëw ci alquran 88 fois loolu daf lay jox 198 mu tolloog 66 nga multiplier ko par 2 muy Quraysh waaw xoolal moo tax 66 boobu boo ci plus 66 plus 66 daf lay jox 132 mu tolloog xalb xool nga jël 66 diviser waat ko par 3 diviser waat ko par 2 bokk mu jox la 33 léegi 11 bi nga xam ne mooy huwa nekk bi mu nekk xol moo tax 66 yooyu boo xoolee 132 boobu soo ko diviser par 66 moo lay jox 22 bi tolloog Habibu moo tax wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa al moo tax kuy sopp ku mu mën a doon bu cofeelu yonent bi nekkul ci yow sa cofeel du jàll ndax tey salaatul fatihi laa waroon waxtaane mais finalement dama ciy cof rek parce que dama kii bala moo kii ndax su kiiwul woon du ma ko kii te xam ngeen ni li mu kii moo tax ma kii ko dégg nga xol boobu dama leen di laaj xol lan mooy xol ah waaw
d'accord waa ji nee na Diallo nee na xol mooy moteur lan mooy xol sëñ bi xol jëmm la xol jëmm la xol am na ruux xol am na yaram xol am na dënn moo tax ñu ne la taalibe bi toog ci kanamu sëriñam ne ko maa ngi lay ziyaar bu ko ziyaaree ba jug di dem tàllal ko loxo jarul woon mu koy ziyaar maa la wax loolu tey waxati naa de ak ziyaaratu bu ñu koy wax mooy baatu maa ngi lay ziyaar mooy man kat génnee naa samay ñaari fiil mooy xol bu sell plus ak moins ma fekk si yow sa ñaari fiil yi nga xam ne mooy sa yéene ju sell ci man ma ne la maa ngi lay ziyaar nga ne ma taqabbalallahu lana wa lakum égal plus moins courant tak kon lu fa taalal loxo utiwaat gaa yi ñun ziyaaraguñu suñu kilifa yi Seyd Cheikh ñun ziyaaraguñu suñu kilifa yi déedéet te dañ la wax na la ziyaar mooy boo ñëwee ne sëriñ bi maa ngi lay ziyaar mooy lépp loo xam ne loo tiitoon la wala lu njàqare bu nekkoon ci yow wala jafe-jafe bu nekkoon ci yow moom bu toogee ne la taqabbalallahu lana wa lakum mooy loolu dàqu na lépp loo doon yéene ci lu baax bëgg ko di ko wut te waxagoo ko nga ne ko maa ngi lay ziyaar ba nangu boo fa demee sa aajo faju moo tax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour sama sëriñ bi nga xam ne mooy sëtu semook Alassane Birama ak Ngoone Ndoy lébu bii ci mbaaw mu ne zawrul xalifati wal ilahu aala yugnil murida maa yaxsha wa yarda caméraman buy waay de fii rek la am jox ko zawrul xalifati wal ilahu ahlaaw yuhdi muridaka ma yarda yahwa darjan man zara biza li min qalbina lamunan fas'al bihi kulla man tarahu yakhsha kon ziyaara boobu laa bëgg ñun bu ñu toogatee ñun kenn ku ci nekk nga xam ne taalibe weñ la sëriñam acier la te weñ bu rombee acier te taaju ko am na suuf bu ne ci diggante bi weñ bu rombee acier ba ko fa am na lu taq ca acier ba mbaa lu taq ca weñ ba te en général lu taq ca weñ ba lay doon mooy li Seydi Cheikh way léegi taalibe yi nañu yéenante jàmm taalibe yi nañuy dox jàmm di wax jàmm Seydi Cheikh mës ngaa dem tribunal fekk fa muuma bu ñuy àtte ci kaay yaa fi waxoon bu ko defee loolu dañ caa jaaroon rek ñu nuyuwaat leen